bismillahir rahmanir rahim lii mooy qasidatu xuqal bukaa'u ala saadaati amwaati tabki al araadi alayhim kazamaawaati. ne am na sang yu baax yu fi nekkoon ba dellu ci seen borom day waris na leen a jooy ndax asamaan ak suuf sax ñi ngi leen di jooy. abki alayhim wa arju fi lbukaa'i gadan ridwaana man fi gaabu bil xalaawaati. nee na maa ngi leen di jooy te yaakaar ci jooy yi yàlla fayama ci ngërëmam. yàlla mi nga xam ne ñoom sang yooyu dañ ko mosoon bu neex ñu jàpp rek te bàyyi ba àgg ca ngërëmam. jooy yi ma leen di jooy maa ngi ci yaakaar yàlla gërëm ma ci bu ëllëgee fa nga xam ne fa la ngërëm amee njariñ. yaa lahfa nafsi ala faqdi al akaabiri man gaabu li rabbin daahum lil uluwaati. am naa njàqare tiis lool ci gaa yu baax yi nga xam ne dem nañu rek. am naa njàqare tiis lool ci demuk gaa yu baax yi nga xam ne dañoo dellu ci seen boroom moo leen woo bëgg leen a añal ndax gërëm gum leen gërëm. tabki layaali alayhim wa suhuuru maan misla al azibi wajjin wal guduwaati. ne ñoom day guddi yi ñi ngi leen di jooy weer yi ñi ngi leen di jooy suba ngoon ñi ngi leen di jooy te yi mu wax yépp ànd ak tiis ak njàqare ci dem gi ñooñu dem. kaanu ibaadan bi taatin li rabbihim wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati. ne dañoo doonoon ay jaami yàlla dëgg-dëgg taxaw ci àq yàlla kem seen kàttan yàlla itam kooko nekkal mu nekkal la mu daal leen di nekkal sotti leen ay xéewalam. kaanu ya'udduuna tarkal wirdi ma'a shibahin min alxalaali min asbaabil musibaati. wirdu mooy jaamu yàlla goo xam ne warut ñu sàkkal ko waxtu woo xam ne bu ci jaam bi àggee rek def ko ngir yokk ko ca tuyaaba. loolu day mel ne kon bàyyi ko wërta diis mu ne waaye ñoom nag dañoo diisaloon lool bàyyi wirdu mu leen di raw ba tey am lu lew lekk ca ba regg day mel ne ayut te wërta jur musiba mu ne waaye ñoom dañoo jàppoon ne regg ci lu lew moom bokk na ci yi gën a mën a sabab musiba gën a mën a yàqal nit. kaanu isa laylu arqa sitra saaxa lakin xaamu ziraan li ixyaai dujunnaati. nee na ñoom day bu guddi ma saa jot bu mu lëndëm nelaw neex dañuy bàyyi seen nelaw jóg di dundal guddi ga ngir yàlla ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne mën nañ ko te yàlla gërëm ko. baa'u fudulan bi zikrillahi xaaliqihim fa nawmu fi layli baa'u bil munaajaati. nee na ñoom day dañoo tàggoo woon nag lépp lu waxi caaxaan te taqoo tudd yàlla mi nga xam ne moo leen bind rek xam ne kon tudd yàlla rek moom leen taqoo woon tàggoog caaxaan yu waxi caaxaan faw bu guddee itam ñuy jaay nelaw jënde ko déyaaleeg yàlla maanaam guddi buñ ca nelaw dañuy taxaw temm ci déyaaleeg seen borom. tajful madaaji'a fi laylin junubuhum naasiina salma wa layla bil bushaaraati. bu guddee ba tëdd neex dañuy daal di bàyyi seeni tëddukaay
fàtte jongoma ni ki Salma ak Layla dëgmal rek seen borom di deyaaleeg moom di ko jaamu fa haysuma barasat Layla bi bahjatiha anha tawallaw ila al mawla bi taati saayu jongama génnee ñoom dañ koy daw wan ko gannaaw dolli ko jëm ci seen borom dollee topp seen borom fàtte jongamaak taaram baak lépp luy àdduna ak li ci biiram yansawna layla wa sooda fi xiyaamihim mustanisina bi askarin wa ayaati nee na bu guddee bañu taxaw di jaamu yàlla mooy di julli seen xel du nekk ci lu may yàlla rek ak màggam ak bëgg jot ngërëmam waaye seen xel du dem ci jongama ni ki Layla mbaa Soxda déedéet buñ dee jullee buñ dee sikkaroo dee jàng alquran daal lu mu ci mën a doon yàlla rek mooy nekk ci seeni xol fàtte nañ lépp lu bokkut ak yàlla rawante na nag jongama ni ki Layla mbaa Soxda حديثهم ذكر مغن نافع سمد لا ذكر هند ولبنى في المقالات seen waxtaan yépp daal mooy tudd yàlla rek tudd yàlla mbaa leneen luy dellu ci tudd yàlla ndax yéene ja rek ca la ñuy sax waaye du ñu tudd waxtaanu jongoma mbaa waxtaanu adduna xawmun bi aslihatin a'daa'ahum qaharu hatta alaw bil madaaya wal karamaati gaa yu baax lañ yoo xam ne not nañu seeni noon te mooy bakkan bànneex seytaani adduna not nañu seen noon yooyu ba daal di am ay ngëneel ak i karaama yoo xam ne seen borom moo leen ko defal arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun biha yu'azzazu bunyaanul wilaayaati wilaaya ci boppam su fekkee da nga koo misaale ab néeg ni ki ab tabax kon xamal ne am na yenti poto yoo xam ne ñoo koy tee daanu maanaam daal ak wilaaya yenti muy bëgg a wax ci lañ koy amee mooy fondement ba sumtun wa ju'un tawilun ba'dahu zaharun wa uslatun an shuyuukhin bil ishaarati yent yi danee na mooy tey seen làmmeñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba muy benn nangoo xiifal seen bopp te yàlla tax nangoo fokk maanaam yàlla jaral leen bàyyi seen nelaw di deyaaleeg moom muy ñett ñeenteel ba nag mooy taqoo beru waaye nag beru googu balaa am kat dañuy wéeru ci sëriñ boo xam ne bu xam yàlla la mu leen di junju di leen tegtal ñuy jëfe juñ yaag tegtal ya te beru nag di moytu bépp jaxasoo bu amul tuyaaba kon ñeent ñi mooy ponki tasawuf mooy ponki wilaaya noppi ci jëpp wax ju amul tuyaaba nangoo xiif te yàlla tax xiif ba nag mën naa tàmbalee ci digg doomu rek wax bu xiif yi ëppee mën naa moon tëlbati mbaa wéradi kon day def rek balaa lekk yittiwoo ko bu baax a baax te balaa jegee rek bàyyi tàmbalee ca noonu nag dara mujj mën a weesu loola ñetteel bi mooy néewal ay nelawam ci guddi nelaw mënta ñàkk waaye mu néewal ay nelawam ndax jaamu boroomam ko ñeenteel nag mooy néew jaxasoo bu amul tuyaaba xawmun tariqatuhum takfi almurida adan min almaridi wa anwaa algururaati gaa yu baax lañ yoo xam ne ku aw ci seeni yoon daal yàlla mën naa def nga mucc ci lori seytaane mucc itam ci xeeti waru yi
waru nag mooy yëngatu ci loo xam ne zahir sa am na njariñ am na tuyaaba waaye am na lu ko yàq ca biir te moom ma ci yëngatu yëgu ko tariquhum qasdu wajhillahi duna hawan maa al uzuli lati tanfirunati arroxoonatu dañ koy firi ak ndox waaye bu ko nit soofi yi waxee dañuy wax ne mooy alwuquufu maa xuzuzi nafsi wa muqtada tibaiha maanaam saa yu nit ki àndeeg bakkanam far bakkan ba ca lam bëgg lu mu laaj rek mu fekk ko ca loolu moo tudd arroonatu ci ni ko waa tasawuf yi waxe mu ne seen yoon day moom ci gàttal mooy dëgmal jëm yàlla kese yàlla rek ñor leen àjjana sax du leen yitteel ngërëmul yàlla rek la ñuy yittewoo sori topp bànneex ba noppi nag ànd ak cosaan yi nga xam ne moom lay bëgg wax te mooy tax a mucc ci arroonatu bi nga tuddoon léegi yooyu mooy min tawbatin xudimat xawfin rajan maahu igzaaru xusnin dawaaman bilxanaati والزهد في كل فان بعده ورع مع التوكل صبر كل ساعات جهاد نفس وشكر بالغضاء رضاه ترك التفات إلى حال البريات mbir yi mu doon wax nee na ba ci njëkk mooy tuub moom moo njëkk ci yoonu tasawuf ku ci bëgg a dugg da ngay tuub lépp loo weesu woon fas yéene rafetal li nga toll jëm ca kanam ñoom nag nee na tuub la ñuy jiital kon boole ca ak ragal yàlla ba sori koo mooy ragal yàlla bokkut ak su xew-xew bu tiis amee nga jooy daw ragal tiit waaye du tee nga dellu ci say càggante googu ragal taxul ñuy wax ragal gi ñuy wax mooy ragal yàlla ba di sori lépp lu mu bëggut ak yaakaar mooy ñetteel bi yaakaar mooy farlu ci topp yàlla bu baax a baax te rafet njort ci ne la mu dëlee ci topp yàlla yooyee da nga ci jot waaye moom itam bokkut ak rek jàpp ne yàlla ku bari yërmaande la la nga yittewoo bu ëllëgee muy xéewal ak àjjana yërmaandeem àgg na ci jox la ko doonte toppoo ko lu mel noonu dañ koy tuddee ak bëggee ak tamaw ba ci topp mooy fu ñu toll dañuy bari seen njàqare ndax koo xam ne xamoo sa mucc foo toll jàq rek moo la war waaye war la am xel mu dal dañ cey boole ak doylu lool leen yàlla jox rek doy leen sëkk ba ca tegu mooy dañuy dëddu lépp luy jeex lépp lu dul yàlla ngërëmum rek dañ koy dëddu ndax lu dul loolu day jeex ñu boole ca ak sàmm goo xam ne lu aayut sax dañ koy moytu ndax bañ a dugg ci lu aay boole ca itam taqoo wakkirlu ci yàlla mooy sabablu def la nga mën te jàpp ne yàlla nag mooy sottal boole ci itam taqoo muñ saa yu nekk ndax muñ moom farata la mënta ñàkk ndax nee nañu daanaka nit ñi ngi rawante ci ak mën a muñ ndax li ci ëpp bakkan yi ñoo bokk lu ñu bëgg bu ko defee nag jaamu yàlla yi rawante ci moytu
seen bakkan ak bànneexam di muñ di góorgóorlu ci aw ci dëgg ak lay maye ak ngërëm moo tax mu ne ak jihaat ak bakkan dañuy jihaat ak bakkan te jihaat ak bakkan la ci jiitu rek mooy nangoo xiif bakkan moom xiif rek la ragal bu fekkee doo regg benn yoon rek li ci ëpp sa bakkan du la gétan du la ëpp doole ak itam ñuy sant yàlla fu ñu toll ak itam gërëm la yàlla dogal ak it nag ñàkk a geestu menn mbindeef te xam ne yàlla rek moo fi nekk ak jëfum lu bokkutoo yàlla rek jëfam la nit ñi ak lépp luy mbindeef yàllaa koy wëndeel di ko wëlbati rek waaye amul dara loo xam ne mooy wëlbatikul boppam maanaam mooy yëngutul boppam déedéet lu yëngutu lu ne yàllaa ku yëngal ñoom nag loolu la ñuy bàyyi xel ba duñu geesu ku may yàlla duñu geesu lu dul yàlla tariquhum ashratan jaat lawasimuha la budda minha li arbaabil iradati ne yoonu gaa yu baax yi day man nga koo misaali ak tukki boo doon tukki ci àdduna am na fukk yoo xam ne da nga ko aajowoo ca tukki ba ñoom itam nag seen tukki bii ñu dox jëm ci seen boroom am na fukk yoo xam ne da dul bokk nag waaye na muy amee rek ci tukki bi àdduna noonu la turway amee moom it seen tukki bii day def nag bu tuddee ne lii mënta ñàkk ci tukki bi àdduna daal di nag bu dee gaa yu baax yi ñoom ci seenu tukki loolu nangam lay doon ci ñoom fa maqsadun wa huwa ma yufdi ila safarin minha dalilun ka shaykhin si futuhati booy tukki ci tukki bi àdduna foo xam ne mosoo faa dem faaw nga aajowoo ko la tegtal yoon wa ñoom nag seen yoon ab sëriñ boo xam ne aw na ci yoonu yàlla ba xam pakk ya kumpaam denca mooy doon seenu tegtal والزاد وهو التقى منها سلاحهم وهو الوضوء الذي ينفي النجاسات tukki bi di tukki bi àdduna boo koy def faaw nga aajowoo yóbbal ñoom nag seen tukki jëm ci yàlla ragal yàlla mooy seen yóbbal wa tasawwadu fa inna xayra zaadi taqwa boo dee tukki fii ci àdduna da nga di aajowoo yore ngànnaay ñoom nag seen tukki lañ cay gànnaayoo mooy taqoo am njàpp minha siraaju bi zikrillahi jalla ala minha almataaya bi himmatin aliyati kuy tukki ci àdduna da nga di yoraale ab làmp ndax bu lëndëmee nga cay niitu ñoom nag seen tukki bi saxoo tudd yàlla moo cay seenub làmp ba leen di leeralal boo dee tukki fii ci àdduna te tukki ba sori da nga aajowoo loo war mu yóbbu la ñoom nag nee na yitte ju kawe rek mooy seen warukaay ba nga xam ne moo leen di yóbbu minha alxukaasu bi ajsin wal xisaamu lada ahli tariqati xazmun bil xaqiqati li ci ëpp kuy tukki ci àdduna da nga di yore aw yat niki ab dokk ñoom nag seen dokk ba ñuy sukkandikoo mooy rek xam ne ñoom mënuñu dara waaye seen borom bi ñu jëm ku man la
te du leen seetaan xajjisu mooy jaam bi nangu ne moom ku lottu la waaye nag yank kàttanu boromam mi nga xam ne dara tawu ko kuy tukki ci àdduna da nga faral di laxasaayu ndax mu dimbali la ci dem ji ngay dem ñoom nag nee na seen laxasaay mooy takku rek takku temm ci mbir mu ne ñu taxaw ca fa saasay saasa def ca la ca war bañ koo xaare jenn jamono ba noppi nag jàpp ne yàlla moom mooy sottal takku googu de ñoom mooy seen laxasaay wa min lawasimiha minhajuha abadan wa hiya shari'atu fi bad'in wa ghayati boo dee tukki fii ci àdduna du ñàkk yoon woo xam ne ca ngay aw ndax foo jëm fu ne rek am na yoon woo xam ne moo la ci yóbbu ñoom nag fee ñu jëm topp rëddu shariha dañ ko wàcc benn yoon mooy seenu yoon di wax na rek ñoom yàlla xol bu set la soxla mel ne kon boo jàppee ne sa xol a ngi set rek bu la neexee bañ a sàmm sharia niki jàpp ne sañ ngaa def lu yàlla aaye woon mbaa sañ ngaa bàyyi lu yàlla dégle woon déedéet ñoom dañuy sàmm sharia ci seen njëlbéen dox ba ca seenu àgg ak gannaaw seenu àgg wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum himamun maa alwafaa'i bi sidqin fi l uquwaati tukki fii ci àdduna ki koy def dana di aajowoo ay àndandoo ñoom nag seenu tukki ñañ ciy àndal mooy fekk gaa yu bëgg yàlla ne ñoom di ñu matal wëlëre di ñu dëggu ñu def leeni xarit def leeni àndandoo ci yoonu yàlla woowee ñu aw والكل من جملة السادات سور رتب يكفي المريد مريدا ذا غوايات sang yu baax yi kenn ku ci ne ku rëy daraja lay doon koo xam ne taalibe bu ànd ak moom mu fegal la saytaane mi nga xam ne dafa bew tey bewloo réer tey réeral كل من القوم شيخ عالم ورع منهم مرب بأذكار وحالات منهم مرق بحال وادها أبدا منهم مرق بالإشارات gaa yu baax yi nee na kenn ku ci nekk day doon sëriñ boo xam ne day amuk xam te amuk sàmm biir ak biti ku ñëw nag ku bëgg a maneeg sa boroom mooy xam na mu lay xeetalee ba nga maneeg sa boroom am na ci ñoo xam ne buñ dee tërbiya nit dañ koy jox lu muy zikkar mën naa am itam ñu koy liggéeyloo mën naa am ñu koy yelwaanloo da nga gis koo xam ne bu dee tarbiya ak tarxiya ci ay junj la koy defee ba tey sax mën naa am ci xaal rek la sëriñ bay tarbiya ak tarxiya yàlla daa wutale seeni mbir jaam yàlla ñi ñëw ci ñoom it te bëgg a xeetliku wuute ay mbir yàlla nag moo leen defal tawfiix ba kenn ku ne rek ñu fajala na nga wéradee ba nga mëneeg sa boroom kullun xabiirun bi adwaa'il xuruubi ma'an yakfi al-muriidiina anwaa'a shaqaawaati kenn ku ne ci gaa yu baax yi daal nee na yàllaa koy xamal jàngoro xol yi bu kumpaam denca ku dikk nag mu daal di xam na mu lay dindile jàngoro joojee ci kàttanu yàlla ak coobarey yàlla te it taalibe bu ñëw ci ñoom rek daal di sori ak texeedi kullun karimun taqiyun suhudan wa saqan yumdi nasihata fi kulli albariyati kenn ku ne ci ñoom daal day nekk waa ju baax ju ragal yàlla ju jub ju tabe
ci alalam ak ñaqam ngir yàlla di koo xam ne ku mu gis rek laabire la te yàlla tax ndax li yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon ne ad diinu an nasihatu diine mooy laabire yamhu bi taqwan xusuusan nafsi jumlatiha yahi uluman min al mawla zaniyati mooy xam-xam yu ama am solo yu jafe-jafe kenn ku ci ne bu ab taalibe ñëwee dañ koy dindil wàlli bakkanam la bakkanam amoon ci moom ci ay cër ba di ko yàqal yooyu la sëriñ si dindil ab taalibe bu dikkee wutal faragal yàlla goo xam ne mooy tax bakkanam du ko mën a yóbbaaleeti wàllu bakkanam du ko mën a yàqalati te kenn ku ci ne yàllaa koy xamal ay xam-xam yoo xam ne ci coobareem rek la koy xamale jaamum ba mu taamu waaye sax du loo xam ne yàgg yër ak yàgg gëstu moo koy maye yubdi tariqata ahlillahi waadihatan lil muhtadina jamian bil fuyudati kenn ku ne ci gaa yu baax yi day wane yoonu yàlla fu mu toll mu leer nañ ku ci bëgg aw ca ndax yàllaa leen sottil ay may yoo xam ne yu wute la ay xam-xam ay ngëneel yu bare bari kullun lahu himmatun yarga biha abadan ila azisin mu'izzin bil futuhati gaa yu baax yi nee na kenn ku ci ne day am yitte ju kawe joo xam ne ca la yéege jëm ci yàlla mu baax mi nga xam ne moo mën a maye ay fatxu kon kenn ku ci ne day am yitte ju kawe joo xam ne ca la yéegale jëme ca yàlla mu màgg ma yaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnati gaa yu baax yi kenn ku ci ne xolam day set ba nga xamee ne day gis ci xol bi yu làqu ya te yàllaa ko koy wan ndax dañu ne xol day gis ni nga xam ne moom la bët di gisee gis-gisu bët mooy xool dox diggante asamaan ak suuf gis-gisu xol nag mooy gis la dale ca asamaan jëm ca nguuru yàlla gu làqu ga iki aras ak kursi yoog mboolem nguuram gu làqu gi mu ne nag ñoom gaa yu baax yi yàlla day leeral seeni xol ba nga xamee ne dañuy mën a gis yu làqu yi di xam yu nëbbu yi di jàkkaarloog yu làqu yooye bu mel ne ni ba tudd saahir di jàkkaarloog yu fës yi noonu la ñuy jàkkaarloo ñoom itam ak yu làqu yi yahwi diyaan ka daw ishamsi haythu naha yahba biha kullu shakhsin zi istinarati kenn ku ci ne yàllaa koy may leer goo xam ne day leeral leer ba mel ne leeru jant bi fu mu jëm rek yóbbaale fa leer googu nga xam ne jépp jëm di dikk ci ñoom rek te bëgg a tàggoog lëndëmu xol daal di mën a duy ci seen leer yi ba feesal dell bay mën a leeralal ñeneen yaqibu an kulli kawnin lil mukawwini saa nuurin azimin wa sirrin min guyubati gaa yu baax yi koo ci gis day jeex tàkk ci yàlla ba fàtte lépp lu bokkut ak yàlla rek lay daj du dajati leneen yàlla rek lay gis du gisati leneen day xam ne rek te wóolu te jàkkaarloo ne yàlla képp moo fi nekk ak jëfam koo ci gisit yàlla dénk na ko leer gu rëy rëy xamal ko ay secret ci mbootam ya nga xam ne moo koy xamal ku ko soob yamhu anil qalbi raynan qad yudannisuhu mahwa al muqassili an zawbin najasati
gaa yu baax yi kenn ku ci ne ku dikk fi moom te indaale xol bu tilim dala koy fóotal ba mu set wecc mel ne ku mën a fóot nga jox ko perkaal bu ko fóotee du bàyyi na perkaal bay sete ak na muy leere na muy weexe tàll noonu la sëriñ bii di fóote ku indi xol bu tilim fi moom أولئك القوم لا يسقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات nee na gaa yu baax yi ku yàlla baaxee ba ngay ànd ak ñoom di toog ak ñoom texe nga ba faw te doo gisati mukk lu bokk ci texee di ndax ñoom dañuy fàggul taalibe yi ak texe gu sar ba faw طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات gaa yu baax ñi bépp jaam bu bëgg yàlla bu ñëw ci ñoom te ànd ko dëggal moo xam da nga leen a liggéeyal moo xam da nga leen a sopp moo xam da nga leen a jox addiya te yàlla tax lu mu ca doon rek xamal ne am nga texe goo xam ne day sar faw am nga texe adduna am nga texe alaxira rawante na nag ku boole yett yëpp muy sopp leen di leen liggéeyal di leen jox addiya ku yàlla baaxee daal ba nga def lii nee na am nga texe goo xam ne day sar rek di wéy amut fu mu yem texe adduna ak alaxira lay doon نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المذيات nee na gaa yu baax yi day sax ga ñu saxoon ci xeñtu sunna muy jaar yi yonante ba ca la ñu amee lépp luy daraja fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira seen boroom defal leen ko kon daal ci xeñtu sunna ci la leen yàlla maye lépp luy daraja نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه ثلاث كل ذاته من المناخب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بخط أو حكايات gaa yu baax yi day nee na sax ga ñu saxoon ci di xeñtu suñu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tax nañu am ci ay ngëneel loo xam ne daal xalima mënu koo bind làmmiñ mënu koo nettali منها تبحر في علم الشريعة مع علم الحقيقة من قبل الرياضات إذ ارتياد مع الإرشاد قبلهما من جالبات غرور مع شقاوات bokk na ci seeni ngëneel bala ñoo dugg ci tàggatu ci yoonu yàlla dañuy géeju ci xam-xamu shariha géeju ci xam-xamu tasawuf ndax nee na kat di jéem a tàggatu ci yoonu yàlla te fekkul nga géeju ci xam-xamu shariha ak xaqiqa du andi lu wéy ak wóoru ak texeet rek rawante na nag moom géejuwul ci xam-xamu shariha ak xaqiqa ba noppi di jéem woo mat kenn naa daa ko yóbbu ci yàlla kooku moom day boole sànku ak sànkaate day boole réer ak réeral day boole texeedi ak texeedil ñooñee muy jéem a woomat منها توقف عن غول وعن حمل حتى يروه صحيحا بالشهادات bokk na ci seeni ngëneel bokk ci seeni mbir dañ jekki-jekki song jenn wax mbaa jenn jëf te teyluwuñu ba xam lu ca lislaam wax faw rek seen wax ak seen jëf dañ koy wéer fu wér ci alxuraan ak sunna waaye du ñu songu jenn wax mbaa jenn jëf te fekkul ñu xam la ca yàlla wax ak la ca yonent bi
sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax منها تلاسم خوف الله مالكهم حال البدايات مع النهايات إذ في البدايات خوف الذنب يزجرهم وفي النهايات إجلال الجلالات nee na bokk na ci seeni mbir daal ci seeni ngëneel dañuy taxoo ragal yàlla ca ba ñu door a jóg ak biñ demee ba àgg ci seen borom ndax ba ñu door a jóg moom ba ñu ñàkk yàlla bi ñu wut mooy tax ñu ragal ko ba dañ ko xalaata mooy lukk-lukk te biñ demee ba àgg itam xam ne yàlla màgg na màggaay goo xam ne kenn waru koo xalaata mooy loolu moo tax kon seenu ragal yàlla day taxaw ñoom ca ba ñu door a jóg di aw ci yoon wi ak bu ñu demee ba àgg daañu koy misaale gone bu xamee ne bu defee sobe ci kaw lal bi mbaa fii ci róom bi daañu ko caw ragal caw ya day tax du fa def sobe soosee su demee nag bay mag itam wóor na ko ne moom bu ko defoon tam kenn du ko caw du tee da nga xam ne rek fii moom yëlloo wute def sobe ku bëgg a def sobe da nga war a dem ca wana wa منها تلاسم هدم النفس دون ريا من كونها ذات مكر والغيانات bokk na ci seen mbir fu ñu tollu dañuy gotti seen bakkan di toroxal seen bopp te yàlla rek tax ngistal taxut bëgg ku leen gis mbaa ku leen tagg déedéet yàlla rek tax ñu def loola ndax dañu xam ne bakkan moom ab warkat la ku mën a yàqal ab jaam la digganteem ak boroomam moo tax du ñu wóolu mukk seen bakkan fu ñu toll di ko gotteeka toroxal يرون أنفسهم دون الورى أبدا وأنهم لم يليقوا بالكرامات gaa yu baax yi dañuy jàpp ne ñoom ñoo yées ñëpp leen gën dañuy defe ne daal li yàlla sàkk ñoom ñoo ci yées ñoo ci gën a bon dañuy jàpp ne itam yelloowuñu genn karaama dañuy jàpp ne sax su asamaan si tawut seenu mbon a tax bu yàlla wàccee balaa ci kaw suuf sax ñoom ñu jàpp ne seenu mbon moo tax yàlla wàccee balaa yooyee ci kaw nit ñi وأنهم أفسق الفساق كلهم وأنهم لم يليقوا بالإجابات dañuy jàpp ne ñoo gën a saay ñëpp yelloowuñu sax ñaan yàlla mu leen di may dañuy jàpp ne sax bu nit ñi dee baaw wala ñu dajaloo di ñaan yàlla jenn aajo ñoom buñ ca bokkee mën naa tax sax yàlla bañ a wàcc ab taw bañ a nangu ñaan yooye ñu koy ñaan منها تلاسم صبر للإله على جور العزاة جميعا والمصيبات bokk na ci seeni mbir leen yàlla teg ci musiba lu mu diis dañu koy muñ gu rafet ngir yàlla ba tey tooñkat yi yorom doole yi ñeme yàlla bu ñu jógee dal ci seen kaw dañuy muñ rek daal di jàpp ne ñoom kat ñoo tooñ seen boroom def lu ñu wërta def ba yàlla xabtal ci seen kaw yorom doole yooyee moo tax mu ne kaanu isa naabahum min nahwihim dararun taabu ila allahi min kusri alxatiaati su tooñkat yi jógee dal ci seen kaw duñu yedd tooñkat ya seen bopp la ñuy yedd jàpp ne ñoom ñoo bari ay bàkkaar ak ñaawteef ba tax yàlla xabtal gaa yu bon yooyee ba ñu dal ci seen kaw su ko defee nag kon dañuy tuub rek dellu ci yàlla waaye duñu yedd ñooñee dal ci seen kaw wa min manaqibihim ridwanu rabbihim alayhim dahra xuznun kulla zaati
ne bokkul ci seen ngëneel saa yu ne dañuy ànd ak xol bu daladi dañuy tiit ak a jàq ci seen digganteeg seen boroom ndax xam rek yàlla ni mu màggee ak sañ-sañam bi ni mu réyee te yàlla dara tollul fenn fi moom lu ko soob rek lay def loolu tax nag fu ñu toll bàyyi xel loolu ba di jàq ka tiit ak a dellu ca seen boroom wa min sajaayahumu xawfu nifaaxi bada xawfu alfuduxaati fi hawli alxiyaamaati bokk na ci seen mbir dañuy moytoo feeñal lu newul ci ñoom ndax ragal bu bis pencee ñu rus ragala rus bis penc day tax ñu moytoo feeñal dara lu nekkul ci ñoom ndax xam ne ëllëg bis penc lépp day feeñ jaam yàlla yi jàkkaarloog moom minha tawaadu lilqahaari malikihim wa sidqu wa zuhdu ma tadhiri afaati bokk na ci seen mbiru fu ñu toll ñu ngi toroxlu di woyoflu jëm ci seen boroom ànd akuk dëddu ànd ak wan gannaaw lépp lu bokkut ak yàlla te fas yéene set ci lépp luy tee ñu mën a seen boroom minha iltijaau ila arrahmani fi abadin jalban wa dafhan bi inhaai shikayaati bokk na ci seen mbir fu ñu toll dañuy wéeru ci yàlla ci bu ñu dee ñoddi ak bu ñu dee jiñ bu ñuy jiñ dañuy wéeru ci yàlla sàkku ci moom mu jiñal leen ko bu ñuy ñoddi dañuy wéeru ci yàlla yalwaan ko mu ñoddil leen ko duñ jekki nag di jàmbat menn mbindéef déedéet bu jàmbat mënta ñàkk suñu borom rek la ñuy jàmbat waaye duñ jàmbat mukk mbindéef ndax dañuy xam ne mbindéef xamut mënut sañut ca dëgg-dëgg yàlla rek moo fi nekk ak ay jëfam lu bokkute yàlla rek jëfam la al ilmu siimatahum wal xilmu daydanahum duna daawi wa inkaari al maqaamaati ñoom day nee na xam-xam bu wér lañu leen di xàmmee lewet mooy seen mbir mooy seen baax te nag duñu woote wilaaya duñu weddi itam wilaaya keneen duñu woote wilaaya duñu weddi wilaaya keneen mbaa maqaamab keneen aahin ala faqdi saadatin tariqatul mustafa xayri albariyaati maa ngi dellu nee na di jooy di wax wóoy ci demu gaa yu baax yi nga xam ne fa yonent bi awoon rek lañu tegan seeni tànk mosuñu ko wàcc benn yoon ba nañu delloo ca seen boroom salla alayhi maa taslimi mursiluhu bil ali wa sahbi man faazu bi jannaati صلى عليه مع التسليم باعثه أزكى صلاة بها نفى القرورات tudd gi mu tudd yonent bi rek moo tax muy baamoo ko baamuwaat di ko ñaanal salaatu ak salaamu daal di ne yàlla mu yónni yonent bi yàlla na ko saxalal teraanga ak jàmm moog mbokkam yaag saxaabaam ya yàlla mu yónni yonent bi yàlla na saxalal yonent bi ay mbokkam ak ci saxaabaam ngën ci teraanga ngën ci jàmm ngën ci teraanga joo xam ne ñun sax dañu cay fegale xeeti waru te waru waxan na ne mooy yëngutu ci loo xam ne ci zahir am na njëriñ waaye am na lu ko yàq ci biir te ka ci yëngutu yëgu ko salla alayhi ma taslimi xaaliquhu bil ali wa sahbi man haazu matiyati صلى عليه مع التسليم مالكه أزكى صلاة بها نحو الفتوحات day baamu rek di julli ci yonent bi yàlla mi sàkk yonent bi yàlla na ko saxoo dollil teraanga ak jàmm mook ay mbokkam ak saxaaba yooyu nga xam ne yàlla joxan na leen ay may
yàlla mi nga xam ne moom yonante bi moom it ñëpp ak lépp yàlla dool teraanga ak jàmm yonante bi te teraanga jooju sax nun mu mayee nu ci xeeti ubbi yi nga xam ne moo koy may ku ko soob salla alayhi ma taslimi rasiquhu bil ali wa sahbi man daanu bi taati صلى عليه مع التسليم مكرمه أزكى صلاة بها نحو الكرامات صلى عليه بتسليم مسوده بالآل والصحب من نال العنايات daawul rek ci julli ci yonante bi ne yàlla mi wërsëgal yonante bi di wërsëgal ñëpp yàlla na saxoo dolli yonante bi teraanga ak jàmm saxoo ko dolli mbokkam yaak saxaaba ya nga xam ne dañoo saxoon ci topp yàlla sax ci toroxlu fu ñu toll yàlla mi teral yonante bi yàlla na ko saxoo dollil teraanga ak jàmm teyit teraanga ja na sell réy ba nun sax nu amee ca xeeti karaama yi nga xam ne moom yàlla moo koy may ka ko soob yàlla mi nga xam ne moo def yonante bi mu di sang fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira yàlla na ko saxoo dooli teraanga ak jàmm dooli ko it mbokkam yaak saxaaba ya nga xam ne yàlla leen mayen ay xeeti jagle yoo xam ne rek ci coobareem na leen ko maye صلى عليه بتسليم مشرفه أزكى صلاة بها نحو الكشوفات yàlla mi teral yonante bi yàlla na ko saxoo dolli teraanga ak jàmm te sax teraanga ja sell réeréy ba nun mu mayenu ca ay kashfu mooy may nu ca wan nu ay secret xamal nu yu làqu صلى وسلم من في الجهر قدمه عليه بالآل تعداد الغليقات yàlla mi nga xam ne moo jiital yonante bi lu fës ñëpp xam ko yàlla na ko saxoo dolli teraanga ak jàmm te baril teraanga ja ak jàmm ja ni mu mbindee fi bare صلى عليه مع التسليم رافعه أزكى صلاة بها نحو ارتفاعاته yàlla mi nga xam ne moo yëkkati yonante bi teg ko ca kaw yàlla na ko saxoo dolli teraanga ak jàmm te réel teraanga ja sellal teraanga ja ba nun sax nu amee ca ak jëm kaw di yéeg rek ba fa ko soob آين على فقد سادات الذين مضوا بما مضوا من صغيرات عجيبات ina maa ngi delluy jooy di wax woy ci demuk sang yu baax yi nga xam ne dem nañu yóbbaale may rëy yi nga xam ne yàlla leen ko defal yàlla leen ko jagleel على المقدم في الدارين قدوتهم صلاة راد دعاهم للملاغات yonent bi nga xam ne day yàllaa ko jiital adduna ak alaxira te ci moom la gaa yu baax yi roy ba am lañu am yonente boobu yàlla na ko yàlla dooli teraanga te yàlla moomu kat gannaaw bu mu gërëmee sang yu baax yi moo leen woo ci ñu taseeg moom nag mu teral leen ñu daal dem wuji ko على الحبيب بن عبد الله سيدنا صلاة كاف كفاهم كل غمات yàlla mi nga xam ne moo fegal gaa yu baax yooyu lépp luy ci sa njàqare yàlla na saxoo dooli teraanga soppeem bii nga xam ne mooy sunu soppe doomi Abdullah te moo di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam على المشفع يوم الحزر في الكرماء صلاة شاف شفاهم من دزيزاته
yàlla mi nga xam ne moo saafara gaa yu baax yi ba ñu tàggoo lépp luy texey bakkan yàlla na saxal ci yonent bi teraanga yonent bi nga xam ne bis pencee moom la yàlla jagleel ramu mag ma taxawaay bi yàgg ba nga xamee ne nit ñi àgg nañ ci bi ngeen doon jiital yóbbu sawara it nañ ko def waaye taxawaay bi moom sàppi na leen ñu àkk yonente bu ne mu joxe aw lay mu ko tee mën a tinu ci kanam boroomam su boobaa nag yonente bi rek mooy ñaan yàlla àtte nit ñi ci penc ma ndax penc mi tas ñee jëm fañ jëm ñee jëm fañ jëm loolu mooy ash-shafaa'atu al-kubra moom yonente bi rek lañu ko jagleel ramum bokkut ak moom nag moom yonente yi ak gaa yu baax yi yàlla may na leen ko ala allazi fadluhu la yantahi abadan salaatu haadin hadaahum listiqaamati istiqaamatu rek moom la jamu istiqaamaat yàlla mi nga xam ne moo gindi gaa yu baax yi ba ñu saxoon ci ak njub biir ak biti yàlla na dool teraanga yonente bu baax bi nga xam ne ngëneelam amul fu mu yem ala almukarrami gayri alxalqi kullihim salaatu mugnin jazaahum gayra gayraati yàlla mi nga xam ne ku ko soob mu jox la ba nga doyal te moo fay gaa yu baax yi ngën ji tey yàlla na saxal teraangaam ci ki nga xam ne da koo soob mu teral ko def ko mu gën ci mbindeef yëpp alayhi abqa salaatin bi salaami maan fi alihi alqurri turran kulla awqaati yal na yàlla doole saxalal yonent bi teraanga ak jàmm ya gën a sax gën a sell te boole ko ak mbokkam yu baax ya nga xam ne ñoo ko gëmoon ala sahabati wa saadati kullihim ridwanu rabbil aradi was samawati lam weesu lépp da doon baamu julli ci yonante bi ñaanal ko teraanga ak jàmm ñaanalaale ko ay mbokkam ak saxaabaam mu daaneele nag saxaaba yi ak mboolem ña topp ci ñoom di jéem a roy ci ñoom ba ci sang yu baax yi nga xam ne ñoo tax mu def xasida gi ak képp ku yàlla baaxal rek ba addunay tukki ñoom ñëpp lay ñaanal yàlla mi moom asamaan yeeg suuf yi ak képp ak lépp ak fépp mu saxoo leen a dolli ngërëmam ba faw foofu la xasidatu xuqal bukaa yam képp koo xam ne rek déglu na xasida gi mu ñaanal ki ko doon jéema leeral ci waxi wolof ngën ji jégalu yàlla ngën ji yërmande yàlla te ëpp la ci ëpp tawfiq joo xam ne ju yàlla jaarale la ci sëriñ bi fii ci àdduna ak fële ci alaxira ci daraja yi moom sëriñ bi def xasida gi radiyallahu anhu wa nafaxana bihi amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin